waaw jërëjëf asalaamaaleykum aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala seydina muhammad wa ala ali seydina muhammad wa ashaabi seydina muhammad jërëjëf ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di siyaare mboolem communauté umma islamique bépp rawatina nag suñ mbokk taalibe yi ak mboolem waa Sénégal yëpp ni nga ko waxee rek ku ne xam na ne Serigne Touba bi muy jóge fii bu dee ci ñun doomu aadama yi niñ koy mën a misaale dañ naan naqar la woon donte moom jàppewu ko woon noonu ndax moom da koo jàppe woon ne ab buntu la bu ko suñ borom subhaanahu wa taala ubbil yilla la ju ko suñ borom subhaanahu wa taala defaral ngir mu mën a liggéey ndax xam nga fitna joo gis lu nekk day am lu muy ubbi moom noonu la ko jàppe woon dafa jàppoon ne bis boobee bis bu màgg la boo xam ne da ko doon génn di liggéey wante ba tey bu dee ñun buñ ko xoolee ñun ci niñ koy xoolee ne xañ na keroog bis bu xat la ndax bis boo xam ne daf doon tàqalikoo ak njabootam bis boo xam ne daf doon génn am réew bis boo xam ne daf doon tàqalikoo ak ñooñam ñu war koo yóbbu ci foo xam ne xamu fa foo xam ne benn wéeruwaay rek la fa am muy suñ borom subhaanahu wa taala ca moom loolu la jàppe woon wéeruwaay bi gën a dëgër tey jii nga xoolaat ak bis bii kon nga xam ne ni mu koy faral di waxee rek di wax ne ñetti bantam yañ sempi woon ñeenti bantam yañ sempi woon sànni ko di wax ne kon bantam yooyu ñu taxaloon mooy irtifaaw haasihil manaaraat daf daan wax ne loolu mooy yëkkati ko jumaam yooyee ca boobu ba mu koy wax da ci doon misaal jumaay njaareem ak jumaay Touba waaye mën nga ne jumaa ji ci la te jeneen jumaa tim dana ci teguwaat kon loolu li muy firnde rek mooy day firndeel nekk suñu borom subhaanahu wa taala ak nekk goo xam ne dëgg nekk na ko kon loolu mooy da nga ciy jàngate ne nekk te suñu borom rek moo jar a liggéeyal da nga ciy jàngate ne suñu borom rek moo mën a fay da nga ciy jàngate rek ne lu waay di def liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala moo ko gën ndax ba muy def lii day defu ko woon ngir boppam defu ko woon ngir moom suuf defu ko woon ngir moom am réew ni ko buur yu baree bari di def ndax boo xoolee li ko tàmbalee ci lu ëpp ci àddina bi li ko tàmbalee ci Alexandre le Grand ba ci Lat Joor Jóob ku mas a xeex wala ku mas a yëkkati xañ na di nga ko def ngir moom suuf wala moomum réew wala am autorité waaye moom da ko doon def ngir yëkkati kàddu suñ borom subhaanahu wa taala ak dundal sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca loola ba mu koy def da koo def ca ab armée jógul coow li bariwul da ko daan def dans les forêts lointains kon tey boo gisee loolu suñ borom génne ko tegaat ko ci suuf wane ko kon loolu day xam ne heure boo defee dëgg jamono boo defee ngir suñ borom subhaanahu wa taala suñ borom fay la kon bis bii loolu lay wundu bisu mbégte lay wundu bisum ndam lay wundu boo xam ne l'islam moo ko moom l'islam moo ko am ci kaw yi ñooñam ndam loo xam ne waa kër sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko am ci waa kër Iblis kon defe naa ne célébration la bisub sant la suñ borom subhaanahu wa taala bisub àndandoo la bisub doon benn la bisub sant la jërëjëf. waaw sëriñ bi tey ñu gis ne mel na tey jii la xewoon jamono Serigne Fallou Mbacké la wax ne dafa mel ne moo dellusiwaat muy 1960 bi Serigne Fallou Mbacké di ubbi jumaay Touba ji la ñu wax ne moo dellusiwaat tey jii ndax boo seetloo ñi xam fi ko jamono Serigne Fallou tey dabu si nañ lu bari fii si jumaay Massalikul Jinaan loolu noonu nga ko mën a jàngatee foofu. loolu lim doon rek mooy ak pay xam nga ubbi woon nañ jumaay Touba jamono boobu boo xoolee bañ koy ubbi ak fa jamono tolloon ak ni jamono méttee woon nga xool jamono booba li nga xam ne mbokk taalibe yi dajale woon nañ ko li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadel jëloon na ko ci alal ju takku nga xam ne boo ko mësaa xool ci néegub ñax la dëkkoon waaye daf daan wax ne li fekk jumaa ji parewul du dëkk fenn lu mas a am ci la ko def mbokk murid yi booba lu nekk def nañ ko di gas carrière bi di jël seen alal di ca def di fa fanaanee liggéey guddeeg bëccëg ngir taxawal néegu yàlla bi ci jamono yooyu ci koppar yu mel noonu loolu boo ko xoolaatee ci jamono yi koppar yu toll noonu ak métti waayu jamono ak tolluwaayu jamono dañuy wax ne sëñ Mouhamadou Fadel bi jumaa ji noppee wala bi mu defee li ñu mën a wax noppi dafa ñëw ba ci barab bi mu ne sëriñ bi jumaa jàngoog dal ne ko jamono toll foofu rek moo tax ne kon suñu yéene ëppoon na lool waaye lii tamit jamono rek kay toll fii waaye suñu yéene ak yéene ñu ko def ëppoon na lii. waaw mu mel ne tamit liggéey ba léegi nii maanaam alaaji Mbacke yi fa amoon na ay jamono si jamono yi sëriñ alaaji Baara Mbacke Fallilu ne dafa ànd ak moom ba ñëw fii jamono yooyu fii mi ngi bari ñax lool mu ñëw mu ne ko sëriñ bi de fii lañ bëgg a def kër sëñ maam jumaay suñ niku yàlla bi mu ne ko Mbacke fe ni ko fii de bari na ay ñax lool mu ne ko waaye sëriñ Tuubaa nee na fii la maam loolu tey day dëggal ne maanaam fii bari woon na ndox lool waaye tey boo seetloo tey ji nga xam ne sëriñ Tuubaa rek am doole
maanaam loolu dafa indiwaat maanaam misaalu Serigne Fallou ba léegi nii ndax soo seetee ci 1960 ba léegi nii nga xool diggante Serigne Fallou Mbacké maanaam bi ubbi jumaay Touba nga xam ne ko lii maam si El Hadj Bara bokk si ñi nga xam ne ñoo fondement lii nii waaw xam nga fii biñ koy defar defe naa lu ma ñetti junniy camion dem nañ ci suuf boo ko xoolee ay déeg la woon ay der ay uude ñoo fi daan nekk fii kenn musul xalaat ne kenn mën na koo defar El Hadj Mbacké mi ngi nett ne keroog bi mu ko njëkkee woon xalifa bi mu jaare ci buntu bële nee na bi mu ñëwee taxaw dafa xool fekk njëkk nañ ko woon pàkk bële mu xool wanaat ko bii bi mu ñëwee bi mu wàccee daf ne ko Mbacké de fii la pàkk bi fii la fekk booba tabaski la ca des matul ñaari weer mu ne ko na ngeen fexe ba defar ko si tabaskee fi keroog ci lañ tabaski te boo xoolee diir biñ defar jumaa ji juróom-ñaari at daanaka defar bâtiment wala kër gu àgg xaju fa ci juróom-ñaari at yoo xam ne lu ëpp ci matériel bi jógewul fii Chine la doon jógee yenn matériel daa nga ko def ci conteneur yi mu war a am ñetti weer ñeenti weer yenn yi am juróom-benn weer nga war koo xaar kon jumaa ji mën nga ne booy xool ci liggéey bi ñu ci liggéey daanaka matul juróomi at ndax conteneur bi ak transporté bi ñu doon transporté logistique bi daanaka jël na ñaari at yi ndax daanaka lu bari li fi nekk 99% yi wala 90% yi jógewul fii kon boo xoolee temps réel d'exécution moins de 7 ans lay doon loolu nag booy xool en terme de qualité prix coût liñ koy wax ak temps warutoon a mën a demee noonu kon nga xam ne kon kiimaan suñ borom la kiimaan la goo xam ne mën nañ koo wooye kiimaan bu dee ñun murit dañ koy ak julli dañ koy wooyee pas-pas ndax ku ne xam na ne pas-pas ak ngëm-ngëm yàgg naa def loo xam ne boo ko wanee ku amul ngëm-ngëm wala ko bokkul pas-pas day jàpp ne kiimaan la fekk ne pas-pas la jërëjëf. waaw sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax su wax ji am na solo lool kon ñuy def lu dul yemale fi affaire yi ba si kanam tudd ñu doog a jokkoo at suñu mbokk talibé yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.